mbaadu man damaa nekk ci ay gént. Orzo. ay waay Orzo lii yëpp waxoon nañ ma ko damaa fàttee saraxe bi may ñëw. xoolaatal sa taxawaay waay niñ lay naxee yow mën a torop. waaw yaa mën a dugal booy. bëgguma loolu bu leen jubile de ba léegi 0-0 la. wuy sama ndey lii xeeñ tey neexul de. ay wuy tarxiis xaaral ma jóg sax balaa ñoo foog ni damay tappale. ok bon balaa ñoo commencé jour bu Orzo 8 fois ci benn match xanaa Mbappé moo fi njëkk a battre record boobu de. waaw moom la. ok Mbappé ginnaaw bi nga Orzo 8 fois ci classico bi démb nan nga ñu mën a expliquer loolu. non jàppewu ma ko dara de jàppewu ma ko dara ñàkk sens la daal xam naa ay yàkkamti rek mooy loolu daal. gis nga yow bul ma yablu sama digg nawle yi laa la wax lan mooy ñàkk sens waa dëgg ba démb amul luñ ma waxul ndax yow fi may mujjee ak yow nag mooy daajal la bang ci côté tuusi. neexul ba neexul waaye Père Ancelotti maa koy soog a gis ci état bu mel nii kon nag y'a problème. moo tax démb ma comprendre ko rek parce que match bi mu nekkee 4-0 ñëw na ba si man naan ma sa booy suñ dugalaatee naa la jam paakataa. mu ni. man nag situation bi fi mu nar a mujj ub na sama bopp de. non coach su weeree nga ko pas bi nga xam ne 3e âge la su ma leeroon ne loolu la wax ci stade bi lañ koy diggalee ba mu saf sap. 3e âge la boo yaakaaree ni dama màgget yaa ngi naax sa bopp cere ak roti laay ndekee di ko añee di ko réeree su ma la dugalee gauche di nga arrière 45 kilomètres. waaw man damay bëgg a jommi wala damaa comprendre lu xew. wuyaa yooyu Mbappé dugal na. wuy sama ndey dugal naa dama ko mérité sama yaay dafa liggéey sama kër baay. aja wuy sama ndey gaañ na ma si pooj wuyaayooy. arama sànni sànni fële waay waaw doom ndey yow suñu saal bi ngay génn nag. ngeen amatee jour bu gaañu dee leen ko fajee ci bitti soof ngeen trop. lu tax nga génn saag bi fii du fajukaay maa tey. ok bon balaa ñoo commencé mais leen ma tuuti ma laaj leen Père Ancelotti moom kan la doon xool ci photo bii. waaye Abdoulaye Lam photo bii frappé na ma trop. man mënatuma dem ndax photo bi. ok Mbappé démb ñëpp nangul nañ ne da ngaa def match malgré ak défaite bi noo ko dundee. meroon naa bi match bi jeexee mais sama xol bi seet na après parce que boo xoolee match bu rëy bi ma def damaa dugg WhatsApp xale yu jigéen ñi di ma message même Khady Thiam mi nga xam ne doon naa ko doxaan 2 ans ci ginnaaw sax muy bañ mujjee naa cëpp. yow moom da nga am feebale su bëggante man talu may waxu mbugeel démb booy dañ maa fanaanee dagal ba ma forox nga may wax ay waxi Khady Thiam pour yow moom yow rek yaa fi yor carotte ci biir tubéy. mais Père Ancelotti tamit Mbappé la war a sëppi cooli wala Tchouaméni. man waxoon naa ko buñ tasee ak Barça bul ma jël sa nijaay Ancelotti moom daa dëgër bopp te moo gën a xam ne damaa amee tànk yi ruux. mu ni. waa Père Ancelotti ku amee tànk yu ruux moom noo koy dugalee ci biir terrain. waaye kii day kaj waay daa ñàkk fayda rek mu naan tànk yu ruux yow démb amul lu ma booy yëkkul ndax yow. waxal ak booy bi ndànk yaa ko tayle yow moom mënoon nañ laa woowee Père Noël rek ndax cadeau yi nga may jox neex na trop équipe yi may tasel yëpp yaa ci gën a yëmbax tubéy. lii ay naxaate la wala li may gis dëgg la. wuy sama ndey tey la ñuy ñàpp woonam dak ma. wuyaayooy na kafe gi tàng Baye Fall bi dugal na Baye Fall bi dugal na. aywa wuyaayooy walla rey na ma wuyaayooy. gagné nañu coupe gagné nañu coupe. ok bon balaa maa commencé may leen ma tuuti ma laaj leen Rudiger moom joueur de football la wala comédien la wala acteur film la xoolal ma lii rek. ma jooy ak tout mën naa jooy waaye bëgguma jooy bëgguma jooy moo tax may foog ma aalu nii mooy loolu. ok Mame Pérez Real Madrid moom saison bi mu def ren yéeme na trop. yéen kay may leen ma rek man mi wóolu Ancelotti bàyyi ko sama équipe bii mu def leen ay tëggkatu sabar waaye xamal ne fii moom doo fi tabaskee pare nga fi. waaye bu la neexee dak ma lu ñëw rek ngeen bugg koo jël teg ko sama ndot li tax xamuñ ne yow yaa ma tayle jëndal ma ay jour nga may fii bàyyil ay cam langal gin gi caa gin gi ca gin. waa Père Ancelotti kan lay wax ci booyee ni cam langal. paa bu ma fi gaaruwaale man ak yow dañ koy leeral fii léegi man dof laa wéeru ma sulli leen seen i mbóot génneel leen seen i lomotif laay def. mu ni. lii rek la olof
Njaay di wax xel puso bu réer la xale da koy for mag da koy for waaye Rudiger moom da koy jeex rek waaye du ko gis. man sa dof-dof lu gi boo ma si boolee dinaa ko wax sama taaw bi njoktin mu iri la ba ca dex ba nokk la. déggal li muy wax nii rek ay iri la ca dex ba iri la ca géej ga mag du dàgg sant ak xale dalay yàpp amal fulla. bu dee damaa nekk ci ay nelaw tey ngeen maa dimbali yeema. woy sama ndey xale bi këpp na yalwaan gi. xale bu ndaw laa di leen toroxal damay namp feraguma. lamin bi lañ bañ a dégg. lamin bi lañ bañ a dégg. wuyaay booy wuyaay gaañ na ma ay. doom ndey kaay ma wax la booy sàccati bul wax wuyaay booy da nga naan wuy sama ndey ñu foog ne li ngay wax dëgg la. wuy sama ndey arbitre. ok bon balaa maa commencé ma leen ma tuuti ma laaj leen FIFA moom kañ la autorisé ñaari gardien de but de départ andoo si même équipe xoolal ma lii rek. allahu akbar. Real tas nga yaakaaru jeunesse bi niveau Real nag wàcc na léegi waaw niveau Real wàcc na ci suuf. ok Mbappé ñëpp nangul nañ la ni yow yaay seul joueur Real Madrid bu prouvé ci saison bi mbaa gars yi jëluñ ay wax yu ñaaw di ko teg sa kaw rek. non dem moom biñ toogee si boolu reer bi xas nañ paa yi ak maire yi ak xale yu ndaw yi mais man moom kenn waxuma dara. xas nañ bàyyi Ancelotti te xasuñ ma loolu mooy sa ndam du fexe ngeen bañ ndox ma fee jële waaye du ma wax dara damay xaar ba nawet bi wàcc ba kenn ñëw dëkk ba ñaan si cere ma ñuus xoona mboot ko ci xataak gi. mais man sama problème mooy Pep Ancelotti lan la def bañ nar koo jëlee Real Madrid. nu ñuy def faaw ñu dàq ko dama koy yóbbu Amérique tegal ko sees ca Kaana ya dem ak moom Arabie Saoudite fecc loo ko yàqali baas ca naar ya ñëw ak moom Espagne dugal ko si tool yi wittuloo ko ndar kase. mu ni. neexul ba neexul bu dee situation yi nii la demee Pep Ancelotti mii ñàkkul ni dañ koo liggéey. man xam naa ne lii du neenum neen ndax benn aj ma ci guddi yet nañ ma fi boolu mbaxal bu ànd ak diwtiir ba ma ko lekkee ba léegi sama xel mi dafa gaddaay. maam Ancelotti mbaxal mi man mii maa si mujj ba raxas bool bi te dara jotuma yow daal maam booy kenn defu la dara ba nga takkee sa ñaareel bi mbaddaxun ba léegi sa xel mi nekkatu fi te dangaa commencé naax.